dund bi nga xam ni maanaam lekk bi nga xam moo gën a jàppandi ci nit ki mën di waytu mooy li muy lekk na suukar si néew lool muy benn suukar si na néew. leneen li nga xam ne war naa néew lool ci liñ lekk mooy xorom si aussi war nañ ko mën a yemale waaye ñun dañuy seetlu ñun suñu toggin xorom si dinañ xorom dinañ ko geggi te dinañ ko jumbo yooyu yëpp dañ koy def ba mu saf léegi nag yooyu yëpp dèjà su amee day gën a yokk ay jafe-jafe ci nit ki ci wàllu wér-gi-yaram kan ñuy bàyyi xel bu baax togg suñuy togg xorom si lu mu gën a yem moo gën a baax ndax suñu xoolee am na études yoo xam ne wane na ni suñu xoolee plateau ceebu jën bi ñuy togg bi ñuy añee li ki dem ci xorom suñ ko séddalee ñi nga xam ñoo ci suuf kenn ku ci ne la ca xorom ëpp na yoo la nga war a jël xorom ci bis bi kan xorom si nañ ko luñ ko gën a wàññi doyul nañ ko wàññi bu baax a baax a baax a baax nañ ko wàññi bu baax ndax bokk na ci li nga xam nit ki su ko limité dina gën a neexal ak dundam. leneen li tamit mooy suukar lu ko nit mën a wàññi na nga ko wàññi maanaam fii rek Sénégal ay yenn réew yu mel ni Sénégal ngay gis ni ngi di naan café di ki def suukar mais am na ñoo xam ne café suñu koy naan sax duñ ci def suukar waxatuma ak ataaya waxatuma ak leneen wala yu ci mel ni meew mais da ngay gis benn saalin su jëlee benn kaasu café dina ci def juróom bekk suukar toola dafa ëpp kan suukar si nañ ko wàññi bu baax a baax a baax nañ ko wàññi bu baax ci bis bi da ngay gis koo xam dina ci naan juróomi kaas café naan ci ñetti yoon ataaya naan boisson naan sucrerie maanaam xeeti jus yëpp lay bëgg a lekkandoo ci bis bi te loolu li ci gën a yomb mooy nit ki kenn ku ne mën ngaa natt sa bopp soo xëyee ba ngoon nga ni man ba ma xëy naan lu am suukar ceeb bi may lekk am na suukar légume yi may lekk am na ci am suukar lay ànd ak ceeb bi am na lu ci am suukar reer tamit la may lekk dina am loo xam ne dina am suukar kan li nga xam ne nit ki war a mën di évaluer boppam xool ni journée bépp li ma ci lekk lu am suukar nu mu toll nga jëm ko xool wàññi ko soo ko tàmbalee nga jëm ko dabaatal ci biir journée bi soo xasee ba tàmm rek soo ci góorgóorlu une semaine da ngay dem ba tàmm ko am na ci ñoo xam ne kenn terewul leen suukar mais mën nañoo jëfandikoo loo xam ni duñ ci def suukar te dañuy dem ba tàmm ko te tàmm yooyu nga daan ngay gis ñoom day yokk ci ñoom wér-gu-yaram te lool ci wàllu dund bi nañ ci bàyyi nañ ci sóoraale lool. leneen li nga xam nag mooy guerre bi mooy li nga xam ni moom mooy jëm ci lu niin tàmm na ñun suñ toogee añ balaa ñoo am lu neex doolin ba tëmb te diététicien xamle nañ ni lépp loo xam ni togg nga ko nga seen doolin seen rek baaxul lépp loo togg nga seen doolin nga seen laax ci li nga lekk rek loolu baaxul te ñu ne balaa ñoo kii su fekkee ni ñi sant Jaaw wala ñu sant Jàllo doona dank ba doolin bi rogalaat ñu doog a kontaan te loolu baaxul kan surtout diwlin parce que lim ciy waral mooy day tax day ay cholestérol yu bëri cholestérol yu bon yi tamit day gën a dajale ko ci bi fan la jëm fi deret bi jaar su demee fi deret bi jaar da ngay fat su ko fatee lan moo ci toppaat deret bi du jàll su deret bu jàll nag musiba la su fekkee ci cerveau bi la ñu ne que nit ki am na AVC benn cër bi doxatul mu jural laago boo xam ne abadan lay doon su fekkee ci xol bi la fat na xol bi te xol su fatoo du pompe bu baax te xool su pompe bu baax nit ki du mën a am deret fa mu ko soxlaa yeneen complication lay doon ak feneen ba ci tànk yi ak fépp foo xalaat ni cër rek fu cër am ci yaram rek te deret war fa àgg foofu mën naa fat te foofu su fatee day indi ay jafe-jafe ci dundu nit ki kon loolu moo tax ñu jéem a indi leen kii ak saaleen bi wan leen saaleen bi xool ni muy dundee ñu xam ni dund saaleen baaxul na jéem a xool ndaw ko laay ni ñuy dundee nga xam ni tuuti leen di lekk ba pare di yëngu bu baax loolu da ci am solo leneen li nga xam ni nit ki war na ko bàyyindiku mooy sédentarité mooy koo xam ni day toog du yëngatu nit ñi nag fii lu ci ëpp ko ci ni doo faral di yëngatu mun la man du ma toog yëngatu bi nga xam ne moom la moo baax ci yaram
ute nag ñun leen jàppee mooy yëngatu dinaa ci ñëwaat ci kanam ci recommandation yi ana nit nan nga mën a di yëngatu boo xam ni day jàppale yaram bi mais da ngay gis ñoo xam ne mën nañoo toog suba ba ngoon di xooli wala ñu toog jàkkaarloo télé bi wala ñu toog ci benn jotaay lu yàgg su jotaay ba jeexee ñu dem ci beneen jotaay ba waxtu ñu dem tëdd boole ko di lekk ak naan lu saf suukar lu niin te loo xam day bëri xorom kon loolu nañ ko luñ ko mën a méttandi ko ñu méttandi ko da ngay gis ñoo xam ne dañuy mën a dem diggante bu gàtt sax waaye dañuy taal dox bi soit ñu wut oto soit su fekkee ne xale yu jigéen ñi wala xale yu góor ñi jël jakarta ñu jëm dem am na ñoo xam sax léegi li ci gën a yombati mooy ay vente en ligne la nga war a dem di da nga koy commande ñu tegal ko ci kii nga toog fa nga toog te yow daanaka yow fa ngay toog loolu ñaan toog muy dox da ngay toog fi nga toog di liggéeyanti li nga liggéeyanti lépp moom mu lay fekk si ba yow da ngay fàtte ni sax war ngaa mën a def tuuti effort ngir jàppale sa yaram ci wàllu wér ji yaram kon loolu lépp aussi nañ ko gën a bàyyi xel leneen li nga xam ne aussi mooy day feeñ ci jàngoro yu bëri te baaxul mooy stress nag réaction bu normal la ci nit ki c'est normal muy stressé borom kër su jubee tabaski muy stressé ndax dina xalaat lu mu jox njaboot gi dina xalaat wala nanga mel noonu ak soxna aussi su nekkee ci biir këram njabootam léeg-léeg war nañ ko mën a stressé looy stress boobu benn réaction boo xam ne bu normal la mais kañ la bon mooy su ko nit ki dëkkaale donc émotion la boo xam ni nit ki da koy dund mais su ko dundee lim ci war a njëkk a def mooy identifier ko pare supprimer ko maanaam soo xamee lan moo la ko teg da ngay fexe loolu nga dindi ko mais du doon loo xam da nga koy dund di continuer ak moom ndax su ko defee rek li muy indi day xaw a naqaril dund bi te day indi yeneen jafe-jafe yoo xam ni leen lu mu fekk si ci lii day gën a compliqué kan léegi ginnaaw loolu tamit am na ci yenn yoo xam ne ci facteur de risque yi la mooy yenn feebar yi nga xam ne nit ki amaale na ko bokk na ci feebar yi mën nañ cee lim lu ci mel ni hypertension artérielle nag mooy tension bu yëg soo déggee nit ki olof di faral di wax tension loolu abus de langage la tension ñëpp a ko am day normal wala mu yëg wala mu wàcc bi nga xam ne moom ci soxal nag mooy tension bi nga xam ne moom moo yëg tension bi yëg nag baaxul ndax su yàggee day jàpp xol day jàpp roño day jàpp xel yooyu yëpp da koy jàpp léegi nag ñun dañoo seetlu fii Sénégal maanaam tey rek ci liñ jot a xool comparé ak daaw gis nañ ni ci ñu jot a jaar ñu ci ëpp fii dana am tension yu yéeg te li ci gën a doy waar ci seen tension yu yéeg yi mooy kenn nangu cee jël garab mu doon doy waar kenn nangu cee jël garab ndax am na kenn koo xam laaj naa ko sànq nee na ma dani ma daa teel ci man muy benn am na koo xam bi ma ko laajee dani ma ma tataamal sa yaram ak yeneen réponse yoo xam ne yu bëri dinañ ko jël te daaw biñ defee daaw jeeg gis nañ ni loolu moo ci bëri loolu moo tax sax thème bi ren di ñu centré ko ci lool xam naa déwén incha allah xëy na mën nañu jël beneen thème kan tension boobu di yéeg ak jafe-jafe yu mën a jural nit ki am na saafara bi jutu mooy fexe am garab tension boobu ñu leen di jox pour nga koy jël moom mooy jàppale nit ki ngir nga stabiliser sa tension mooy maanaam sa tension ñëw revenir à la normale léegi nag dama leen laaj loo xam ne mooy jàppale sa yaram ngir mu normal loolu baax na am baaxul baax na non loo xam ne mooy jàppale kan suñ la ko bindalee da nga ko war a jël mais li ci nit ñi di wax mooy li ci matam maytandiku ci wàllum garab ci wàllum tension mooy nga bàyyi ba mu def complication nga doog a nangoo jël sa garab tension da nga koy jël ngir mu éviter la complication ñaata nit ngeen dégg ñu naan tension moo ko daaneel moo ngi nelaw yeewagul moo ngeen hôpital jàpp na benn cër bi te saa yu leen laajee lan la leen wax da ngeen ne tension la kan tension garab tension li tax ñu koy jël li tax ñu koy digle dañ koy bind digle ngir nit ki bañ a def complication mais soo bàyyee ba def complication doo ko jël garab tension complication bi xas ba am na mais xëy na moom dina jëm a fexe ba doo amaat beneen complication kan garab tension dañ koy adhéré dañ koy jël
kan yëpp képp koo xam ni dem nga ci docteur mu xool sa tension ba gis ni yow dañ laa war a bindal garab tension ba bindal la ko nga laaw na nga ko respecté dañ koy respecté. beneen bi aussi li nga xam ni moo ci am solo aussi am na ci loo xam ni nit du ko def diw bindal nañ ko garab sangam diw moo jël garab sangam yow tamit nee nañ la garab da nga am feebar sangam rek nga ni ko diw garab bi mu doon jël naa ko jëlaat loolu baaxul. parce que am na ci leen loo xam ne benn garab boo xam ne buñ gën a xam ci turu aspégique mooy sachet bu ndaw boobu ñuy xëyal te nit ñi bëgg ko lool garab boobu du garabu tension maa ngi koy répété garab boobu du garabu tension aspégique mooy bi ñuy soxla li tax ma tudd turam nag mooy damaa xam ni boobu ngeen gën a xàmmee yi ci bëri danaan soo ko jëlee da lay tere def AVC du loolu ngeen di waxante moom ngeen di jëlee gis koo xam ne day dem tension bi yéeg ëllëg mu dem ci docteur ñu natal ko day dem uti garab boobu toog këram di koy naan te loolu c'est très dangereux parce que gis nañ ni du la tere def kii bi mais gis nañ ni am na ñoo xam ne dañuy def ay AVC hémorragie maanaam dañuy saigner dañuy nàcc ci bopp yi ndax garab boobu soo ko jëlee à la longue ndax ki la koy bindal day natt ba xam ni carrément garab bi war na mën a ànd ak garab yi ngay jël ñu doog la koy jox li gën a bon sax mooy ku xam tension dafa yéeg mu jël garab boobu kese toog ko ñam loolu baaxul. kan garab tension da ngay dem ba ci ki ko war a bind docteur moom mu bind la ko nga jël ko su ko bindalee rendez-vous bi mu la jox da nga koy respecté ñu koy natt su demee ba tension bi normal su fekkee ni moom day wàññi garab mu wàññi su fekkee ni tension bi normal su yokk mu yokk waaye ngala damaa bëgg képp koo xam ne ñëw nga fi tey képp koo xamante ni xam nga ko mu am tension na nga ko wax na dem hôpital te suñ ko bindalee garab tension na ko fonk garab tension bi moom moo leen di tere def seen i AVC moom moo leen tere def ngeen def seen maladie cardiaque yi seen feebar xol yi moom mooy tere mu jàpp rein yi ba ay dialyse ak yeneen di ki topp kan ngala ngir yàlla leewar sol képp koo xam ni am nga tension nga koy faj te fonk ko beneen garab bi nga xam ni seetlu nañ ni beneen feebar bi nga xam seetlu nañ ni ci ñi koy am parfois dañuy def complication yi mooy diabète tamit bëri na lool jamono ji bu njëkk lu daan wax feebaru borom mbarkey la waaye léegi seetlu nañ ni bàyyiwul kenn diabète daanaka kër goo dem soo nuyoo mu fay la te képp koo xam ne am nga diabète déjà yow na nga xam ni sa risque pour def benn maladie cardiovasculaire moo ëpp koo xam ni amul diabète képp koo xam ne da ngaa boole diabète ak tension aussi sa risque moo gën a bëri koo xam ni tension kese la am soo ci boolee nag di tux boole ci doo yëngu yeneen complication day am te feebar la boo xam ni yomb naa dundee diabète li koy gën a waral soit am na lu ñuy wax insuline moom mooy réguler suukar si soit dafa néew ci yaram bi soit nit ki du fa mën a agir bu baax mu ñaari forme yooyu léegi nag médecin bi su la xoolee ba nat dina xam yow ban type diabète nga am léegi ndax da ngay soxla garab boo xam ni day jàppale insuline boobu ci li mu war a def ba suukar si normal wala da lay bindal loo xam ni day remplacer insuline mooy tax ñu naan piqûre yi léegi nag piqûre yooyu aussi dinaa ci taxaw tuuti am na ci ñoo xam tey soo leen nee piqûre rek dañuy daw dootoo leen gisat ndax dañ koo diaboliser ma xamal leen jamono yooyu ñu toll traitement bi gën ci diabète mooy insuline piqûre boobu ñuy daw moo gën ci traitement diabète su fekkee c'est bien conduit bien mené ak lépp ak éducation bi ci war suñ ko expliqué nit ki moo ci gën kan ngeen war a xam ni kan am na ci loo xam ni dañ koy jàllalante mais du doon information bi wax du doon information bi wér information bi wér mooy nit ki soo amee feebar diabète demal hôpital suñ ko xamee ci yow maanaam du feebar boo xam bu fatal la da ngay soppi dundin kese la suukar si wax naa leen avant may ak ci diabète suukar nit naturellement da nga ko war a wàññil sa bopp da nga ko war a supprimer da nga ko war a wàññi sa bopp lu tax nga war a wàññi suukar bu gaaw bi parce que suukar yaram da ko soxla mais li ñuy lekk ceeb dafa am suukar ñaam bi dafa am suukar kara dafa am suukar ak yeneen céréales yi ñuy lekk yëpp yoon leen dugub ak yëpp dafa am suukar kan su fekkee ne yooyu yëpp yaa ngi koy lekk mu doon suukar soo ci bëggee boole sa suukar bopp day bëri
day bëri kan yooyu yëpp nañ ci bàyyi waa xel baax kan di jéem a fonk traitement yi nga xam dañ lay jox ak di leen di toppaloo régime yi nga xam dinañ leen ko faral di wax ngeen respecté ko bu baax loolu dina tax ci li nga xam dina leen muccal leneen li aussi li nga xam ni manees nañ ko kii te boole nañ ko léegi ci jàngoro muy obésité mooy ñoo xam ni dañuy macha allah nit yaram lañ doon bu njëkk tant que nit ki amoo yaram yow dundoo soo xoolee Abdou Fall nga xool ko mu am benn taay fin di li ñu naan garder la ligne sunu kii de saa waay dundul soo ñëwee nga xool benn leen wala benn saleen mu toll na ko neex jiital biir bi soo xoolee nga ne kii mooy patron bi bu njëkk loolu lañ jàppoon alors que loolu gis nañ sax biñ demee ba gëstu ci diabète gis nañ ci ñooñ dañuy yomb a def diabète ak yeneen complication yoo xam ne koy waral kon obésité doon na loo xam ne nit ki war na ko war a mën a fexe wàññi di lekk loo xam ni lu équilibré lay doon di def activité physique bu régulier bu normal ba pare delluwaat ci li ñu waxoon sànq wàññi lekk yu nii wàññi lekk ju gras yi ba pare di lekk à des heures fixes loolu da ci am solo kan képp koo xam ni yaa ngi gis ni sa yaram yaa ngi tàmbali jël poids loo ci mën a def ngir dabaatal ko def ko poids bu bëri maanaam yaram baaxul ci nit ki da lay sonal te da lay yombal ci yow ay jàngoro ay feebar yoo xam ni da lay sonal après te maa détail mën na indi ay complication kan ginnaaw yooyu yëpp ñu lim kan su fekkee ni lim nañ li nga xam ni ku ko am ci exposé kan yomb naa xam saafara bi lan la li ci jiitu ci wàllu ma ñëwaat ci léegi nekk saa leen lekk bi nañ ko équilibré légumes yi ñuy lekk na bëri te togg bi jaar yoon suñu mënee aussi consommation en fruits ñu koy def su ne consommation fruits nag da ngay gis nit ñi moom lu ci ëpp na yaakaar fruit pomme rek mooy fruit pomme kese du fruit sump sax fruit la siidéem fruit la mango bi nga xam ne am na fruit la yooyu yëpp ay xeeti fruit la boo xam ne saa yu amee nit ki su borom du koy juum soo xoolee période bu ne rek am na loo xam ne da koy bëri lii ci gën a yomb jamono ji lu bëri jamono ji nga xamal ni loolu nga ci nga war a gën a xewul jamonoy xaal day am su fekkee ni amoo restriction jamono banaan soo amee su fekkee ne amoo restriction lu ci ne rek dañ mën nga cee jëfandikoo waaye nag jëfandikoo boo xam ne day digg dóom dañoo def ni li may wax rek kane nii wala ñu sant ja su mango amee ñu jël benn ndaama mango toog fas yéene koo xéwloo ñoom kese loolu lépp kan loolu moom su amee saison bu am fruit mën nañ cee profité waaye nag yaakaar naa ni jamono gi benn mango ci bés bi doy na sëkk ci koo xam ne amoo jabet soo xam ne amoo jabet leneen la aussi li nga xam ne moo ci kii mooy ci wàllum jën moom baax na jën baax na am na ñoo xam ne sax nangu nañ ni moo gën yàpp rawatina guddi yi waaye tey jii am na bismillah waa kay jën boo xam ne c'est moins gras yooyu ñoo baax en général jën yéen kii sax le plus souvent ñun consommation jën yi nga xam ne assez accessible nañ ci ñoom ay baax nañ seen biir léegi nag la koy soppi mooy toggin bi nan koy toggee te loolu toggin bi day delluwaat ci li ma waxoon saaf jën ba mu wow def ko ci boole ko sa sauce bu bëri def ca kii bi lu la jën bi mënoon la indi lee dina la ko yokkal jàngoro kan jën yi daanaka yooyu moom baax na jën ju lewet rek ñu koy wooye beneen jën bu yaboo beeg yeneen yëpp baax na ndax c'est moins gras beneen bi aussi wàllum céréales yi ak légumineuses yi yooyu tamit baax na mas nañ ko jëfandikoo. nga xam ni ba xëy na moo ci toppaat mooy mel ni bu bëy xar ñëw
ak yi ci topp gileem ñëw noonu lañ toppante bi nga xam ni amul sens interdit mooy volaille ginaar moo amul sens interdit ginaar leen rek moo ci xaw a lënt tuuti mooy der bi ci kaw lan xam ni dafa bëri graisse mais su weesoo der bi ci graisse la koy des lépp baax na sëñ bi la koy des lépp baax na kan koo xam ni da nga bëgg ndawal soo amee ginaar rawatina guddi moo tane yeneen yi waaye da ngay gis ñoo xam ne tey jii lu ci mel ni tabaski bi jàll da ngay gis du benn kër boo xam ne da nga fay dugg fekk ku sant jàll wala ku sant ja su xëyee dina lekk ca lakk ba su nee ba 14h mu laajte ak balaa mu tëdd mu mosaat ci ndawal la su xëyee laajte ba xam des na ndékkiwaat loolu li nga ciy jël bëre te minimum li nga xam moom mooy recommandation yi mooy 300 grammes par jour mooy recommandation 300 grammes waaye loo xam naa ni am na ñoo xam su ñu ko waxee danaa waaye fii xanaa ngaa dof kan te xel la rek dafa am ñaar loo xam dafa neex ci bakkan am loo xam ni dafa baax ci yaram léegi nag sooy tànnal li baax sa yaram te ba ngeen topp li nga xam moom moo neex ci sa bakkan wala ci sa làmmiñ leneen li nga xam ni moom moo ci war a kii loolu waxoon naa ko sànq suukar si nañ ko wàññi xorom si nañ ko wàññi lu niin ni nañ ko wàññi meew mi am na ko wax meew li ci gën a baax te gën ko recommandé mooy meew liquide déjà waaye fii suñu xoolee meew pëndëx rek la nam meew liquide moom lañ gën a tàmm ginnaaw meew liquide boobu aussi leneen liñ ci meew li ci biir meew yi am na boo xam ne am couvert gu vert bopp niinul couvert gu vert bi niinul beneen bi ki tane mooy couvert bu bleu bi boobu niinaa bu yem la beneen bi nga xam nag moom moo gën a niin mooy bu xonk bi ñoom Baye Mbaye Diouf bëgg rek njuufee ni ak cere suñ koy boolee cere yi moom la gën a tàmm am ñoo xam ne sax suñu lekk cere su ne xam nga jëndal la meew danaa la bu ma jëndal bridel bu bleu bi ndax dafa lewet alors nga xamuñu ni ci wàllu wér-gu-yaram boobu moo ci gën kan ko xoolatu li nga xam mooy wér-gu-yaram mais la muy xool mooy neexu làmmiñ wala neexu yaram bi kan ci wàllu meew loolu mooy li nga xam ni mën nañ ko cee dolli leneen liñ ci dolliwaat nag mooy lii activité physique li ñuy recommandé mooy ci koo xam ni mag la xëy na mën a dox soo mënee dox 30 à 35 minutes de marche maanaam nga doxantu lu tolloo 30 ba 35 minutes nga def ko soo ko mënta def chaque jour soo defee tey nga jël benn fan ba mat minimum 120 minutes ci semaine bi loolu su fekkee yaa ngi koy def rek déjà baax na kan soo doxee tey 35 minutes soo ko mënee suba nga defaat ko soo ko mënul nga jël benn fan loolu yaakaar naa ni yomb na dox bi nag daa am nu ñu koy defee su fekkee mag ñi la dox bi du caag ni da ngay jug chronomètre dox soo demee ba ci yoon nga taxaw kenn jàmm sante waxtaan ak moom daal di jëlaat loolu soo ko defee baaxatul li ci baax mooy soo xasee ba jug rek doo taxaw ba këram ngay àgg ba këram ngay àgg doo taxaw kan loolu mooy dañ ko ci tàmm kan gis ngeen ni ñi nga xam danaa man damay yendoo dang-dang ni du ma toog kër ga du ma toog nangam loolu ñuy def coono la mais du sport ndax su fekkee yaa ngi sa biir kër di yendoo dang-dang ni soo yëkkatee dara jukaat dem fële toogaat demaat naam coono la mais bokkul ak sport coono boobu du jàppale yaram li nga xam mooy jàppale yaram mooy li ma wax def loo xam ne day continue pendant 35 minutes yoo xam doo ko arrêté su ko mënee nga saxal ko su ko mënul nga def ko tey jëlal benn fan loolu am solo la su fekkee nag ñi féetee ndaw sama classe bi moom nañ dem def cardio salle sport wala ñu dem ci dem ndaw yi loolu baax na wala muy du vélo mais kenn ku ne da ngay def loo xam ni day adapté wu ak sa yaram li may ci waxaat nag te dolli ci mooy am tension am feebaru xol teewut a yëngu au contraire sax dox biñ ci dox da la ciy jàppale ñi nga xam dana am tension di doxantu di kii nii waaye nag dox boobu dañ koy adapté ak li nga xam moom la sa médecin wax loolu leen wax réadaptation sa médecin dina la nat ban la yow day dox nangam minute par jour nangam minute loolu dafa am solo kon loolu
nañ ko bàyyi xel kon teewut ak kii leneen li nga xam moo ci kii nag te am solo lool nag mooy fonk garab fonk rendez-vous am na ñoo xam tey dañuy feebar ñu jox leen rendez-vous ñu jël garab yi yëg ci ñoom tan suñu yëgee seen yaram tan rek toog nañ seen kër te am na ci yenn feebar yoo xam ni ay meex sedd rey lañ jamono bi nga xam ne nit ki yëg na ni yàq na day fekk defar ga weesu na kon képp koo xam ne am nga jàngoro boo xam ne feeñ na ci sa yaram bi ngalla su la joxee rendez-vous dee ko respecté ku war di contrôler sa tension nga dem régulièrement ñu koy contrôler ku war di joxe defee analyse yoo xam ne jox nañ la ko nga war a def say analyse su fekkee par 3 mois par 6 mois na nga ko continuer nga def ko loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy muccal nit ki kan nañ ko fonk suñu rendez-vous yi nañ fonk suñu garab yi nañ fonk analyse yi nga xam ne dañ ñu ko jox ñu war koo def léeg-léeg nga dégg nit ki nag mu ni la analyse bi ma jox dafa cher wala garab bi ma jox dafa cher moo tax mënuma di dem rendez-vous loolu su amee première solution mooy da ngay demaat ci médecin bi nan ko garab bi ñu ma bindal kat damay am jafe-jafe di koy jënd chaque fin du mois garab bëri nañ ca wute mën na xool boo xam ni mën na yem ak fi nga xam ni sa doole foofu la toll mun la del jël bi nga ko jëfandikoo mais li gën a bon mooy nga toog leneen li aussi li nga xam ni mooy dañ koy faral di wax mooy nit ñi tey jii saaku ceeb cher na saaku ceeb cher na de ñun ñëpp d'accord nañ doolin cher na de mais du manqué kër ga garab mën naa manqué mais ceeb du manqué garab mën naa manqué mais doolin du manqué kan am na ci ñenn yoo xam parfois information bi leen di jox moo dul mat garab bi su chéré ba cher am na ci ñenn ñoo xam ne du romb 5000 am ñoo xam ne xëy na su fekkee ne ay ñaar garab ba ñett ba 10 000 waaye soo xoolee 10 000 par mois boole koog sa wér moo gën tey jii nga ñàkk koo jël feebar te soo demee hôpital scanner rek ay 40-50 000 la nga pare ñu jox la benn bilan boo xam ne ay 20 000 et quelque la loolu ñaata laa tollagul du 60 000 60 000 70 000 nga pare ci ordonnance benn 20 000 toog lay xaar du 100 000 nga pare ci soo paree war a fay saal ba nga nekk ñu fekku la saal loolu du benn 130 000 francs te da koy ëpp li ma wax nii da koy ëpp fuuf léegi nag benn 150 000 francs boo xam ne da ngay fay ci ñett fan ak chaque fin du mois nga épargner jëm a góorgóorlu jënd sa garab ngir mucc ci lool yaakaar naa ne jënd garab yi moo tane kon xam naa ni yooyu mooy yi nga xam ni ponk boo xam ni indiloon nañ leen ko tey jii ngir waxtaanee ko yéen ci maladie cardiovasculaire yi kon xam naa dañuy yemale foofu waxtaan bi xëy na ba ci kanam incha allah bi xëy na keneen mën na génnaat gën a yaatalaata yéen kon ñoo ngi leen di sant bu baax jaajëfal